yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarhiiban bilaa adadi. sëriñ Mouhamad Lamine nee na loolu sëriñ Tuubaa di wax moom lay junj ci bayit yi naan laqad jaa ruuxul qudsi wa huwa mufarriju bi jundin azimin xiina ahmadu yaxruju li ahmada inda allahi ma kaana yartaji lahu baana xayrun baabuhu laysa yurtaju jazallahu man ata alxadima allazi lahu min allahi juudun xayrahu wa huwa antaju min allahi rabbil arshi abgi mawaahiban li muhdin biha wa huwa saidul mutawwaju مضى سيد السادات شيخا مقدما بتقديم شيخ ورده دهر منهج له بان في أخراه كوني خديم من له سبق والتقديم وهو المتوج على سيد السادات رضوان شيخه ورضوان خير الخلق نعم المبهج من الله أبغي للخليفة ما نوى بجاه الذي أنواره تتبلج عليه سلام من هداه مفضلا كما كان في الإسراء يعلو ويعرج سيدنا جوادنا bi ruuxuk Ahmad ibn Baddi di génn Seydina Jibril ak malaaka yi ñëw nañ teewe ko. Ahmad ibn Baddi de lépp lu mu doon yaakaar ci yàlla jot na ci te yàlla ubbil na ko bunt bi yiw bu dul tëjooti ba mukk. yàlla fay na ngeen ji fay Ahmad ibn Baddi mii nga xam ne moo joxe àddiya ji te maa ngi koy sàkkul ci yàlla mu dolli ko ay may yoo xam ne moom rekk la koy jagleel. sang bi ab sëriñam jiitaloon te doyloo ko wuy ji na boroomam mu yoroon werdu woo xam ne yoon wu gaaw la te ko ci jaar wi muy werdu tijaan. Ahmad ibn Baddi mii de ba mu demee ci këram gu mujj gën na koo wóor ne man maay xaadimu rasul. sëriñ bi nee na Ahmad ibn Baddi mii làq na ngërëmul yonent bi làq ngërëmul sëriñam di Cheikh Ahmad Tidiane. maa ngi koy sàkkul ci xalifaam bii ko wutu mu mottali yéeneem ci barke bi yonent bi nga xam ne moom la yàlla mayoon mu rañaan jóge Màkka ba àgg ci asamaan yi gën a kawe sallallahu alayhi wa sallam. sëñ Mouhamad Lamine nee na est-ce que lii sëriñ Tuubaa di wax ci ñeenteelu bayit wi naan Ahmad ibn Baddi da koo jox addiya. nee na addiya jooju nag na mu demee mooy ab téere la woon boo xam ne Ahmad ibn Baddi daf koo joxoon sëriñ Tuubaa addiya. téere baa ngi tuddoon al mawaahibul ladunniya. benn naar bu ñuy wax al Qustalaani dëkk Égypte moo ko bind. Cheikh Mouhamad Lamine nee na sama menn mbokku taalibe di sama xarit bu tudd sëriñ Ibrahima Amar te gën a siiwee ci sëñ Ibra Joor Amar nettali na ma ne sëriñ Tuubaa da koo mas a yónni Ndar moom sëñ Ibra Joor di ko jëndloo téere boobu di almawaahibul ladunniya. sëñ Ibra Joor jógee Gànnaar dem Ndar di wër téere bi wër na ko ba sonn ca lool waaye taxul mu am ko ba mujj sax mu naagu ci ne dootu am téere bi mu daal di koy far bàyyi ànd ak naqar lool ak xol bu jeex ndax moom sëñ Ibra kat àttanul ci xolam sëriñ Tuubaa di ko wutloo dara amu ko wala sëriñ Tuubaa di bëgg dara te mënu ko am. sëñ Ibra nee na ma daal di dellu xam ne dogalu yàlla la. bi may dellu nag ci laa jaar ci gàdd goo xam ne Ahmad ibn Baddi moom moo fa nekkoon. nee na ma daal di fay jaar ngir siyaar ko ginnaaw sama wëllëre la. sëñ Ibra Joor nee na bi ma agsee ci moom rek mu daal di may tatagal bég ci sama ñëw gi lool. biñ toogee bay waxtaan bay jàmmante ci la ma laaj sama yoon laaj ma it lu ma tax a jóg. sëñ Ibra Joor nee na ma ne ko man de sëriñ Tuubaa ma yónni woon Ndar ma doon ko wutloo téere bu ñuy wax almawaahibul ladunniya. wër naa ko ba sonn nag waaye yàlla def awma ko te am naa ci lu ma naqari lool nag waaye nag xam naa loolu dogalub yàlla la. sëñ Ibra Joor nee na bi ma waxee loolu Ahmadu ibn Baddi Ahmadu dane barit fa mu toogoon dem ci ak kàggoom mooy fi téere yi nekk. nee na daal di seet téere bi ba gis ko mu nekk ñaari xaaj mu jox ma ko ne ma boo demee waxal sëriñ Tuubaa ne ko jox naa ko téere bi àddiya ngir jëm yàlla. sëñ Ibra Joor nee na bi ma Cheikh Ahmadou joxee téere bi bég naa ci mbégte moo xam ne foo ko takk weesu na ko waaye bi ma ñëwee ci sëriñ bu mag bi ba jox ko téere bi wax ko ne ko Ahmad ibn Baddi moo la ko jox àddiya ngir yàlla mbégte mi sëriñ Tuubaa àndaloon ci téere bi ko Ahmadou jox moo raw foofu sama mbégte ma amoon. sëriñ Mouhamad Lamine nee na lii sëriñ Tuubaa wax ci Ahmad ibn Baddi bi mu làqoo tontu lu leer la ci ñiy laaj ndax Jibril dina wàcc ginnaaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am déet. allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina muhammadin wa alihi wa sahbihi wa talhadar yawma mudi bima tuhibbu wa tarda abadan bila iltifati
وتقبل مني الحمد لله